loolu benn la ñaareel bi nga xam ne tey moo xew mooy di woo directeurs généraux yi di leen menacer fan yi yëpp ba barki dem bu DG yi dem palais yëpp xam naa ñan la li ci ëpp ba ñuy dem woo nañ ma ku ci mel ni Amadou Ba Babo ak ñeneen ak ñeneen woo nañ ma ne ma ñoo ngi dem wuyu ji bañ fa jógee woo nañ ma wala ñëw seet si ma ne ma waa ji lii la ñu wax lii lañ ko wax am na nag ay benn yoo xam ne dem nañ fa te woowuñu ma ba ñuy dem woowuñu ma ba ñuy ñëw waaye maa ngi rafet njort ci ñoom ba tey ndax xam ngeen lan xam ngeen ndax lan xam ngeen ndax lan ku fa demit bu dee yéene bi mooy dem boo demee sa soxna gi nga bàyyi kër ga sax yóbbaalewuloo ko yow sax yóbbaalewoo sa bopp ndax xam nañ leen tax a dem ñooy dellu si waat nag naan waaw xam nga ni mu demee woon rek waaye man musuma jóge ci parti bi parce que xam nañ ne loolu ñuy sumb demul fenn ay caaxaan rek la moo tax